waxoon naa la ca maam si da koy donn waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon juróom-ñaari at ci géej gi génnaale jabaru junne maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom wàllu faj wàllu ñaan boo ko làmbee doo xool keneen fajkat yi xam nañu ko ñaankat yi xam nañ ko ndax fii ku wéet xam sa bopp soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom ay na ci lool soxna Nafi Gueye rab def laa sonal soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan yow woo ko ci numéro téléphone bii bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07 mën nga ko woo appel normal mën nga ko woo appel WhatsApp. fekk xar mi taxaw mu ñëw fekk sa der xam na ne bu der bënnee dañ koy annulé. mu ñëw jam paaka tuut der yi. bu def loolu. monsieur la lay def day cuuc der yi di leen di cuuc. ma tiit. waaw. non bi mu ñëwee wax naa la ko. surnom la rek. the king of the. yaa ko dàq woote na fii di fay pour ñu jox la affaire. waaye tey ngay xam ne nag. waaw der bi ngeen di jéggi. man sama yéeri nag. mais jëriñ yi nag ñu pare. di félicité yow ak équipe bi nga àndal di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla nañ ko def téeméeri anniversaire te bu dikk gën a neex gën a baax ñu ngi félicité 2STV l'ensemble di si jiital El Hadj Ndiaye mi nga xam ne mooy membre fondateur bi ak soxnaam Marème Ndiaye ak Abdoul ñoom mais nag ñuy félicité suñu doom suñu soppe suñu xarit muy Bijou Ngoné ci lii nga xam ne moom la def tey ñu di ko communion tey mu woo ay feeskat ñu indi ay xar yu bari woo ay toggkat ñuy concours loolu ñu ngi ci am sant Bijou di ko félicité di ko ndokkeel di ñaan yàlla suñu borom yàlla na ko def at yu bari parce que wax naa leen léegi ni tànn ceeb sax aar la téy cumwaar aar la xambataal aar la yëkkati sa kubéeru cin aar la parce que la da nga gis léeg-léeg jigéen bu téye ci la bu sërim di ko ubbee cin génn na ca aar ba fekk ngeen seen baaraam ma dem te ñëw. c'est ça la réalité. looy def rek na mat. yaa ma dee léegi ni ma na gàtt ndax heure bi. waaw mais na gàtt mais na mat. waaw nga xool cin beeg. ndab yeeg yooyu yëpp dafa am solo. cin balaa jëkk a xool. te rek ni seen Fanta yaa ñëw ubbi sa cin aussi. Sensei. dama dagal ci la de. jaal bu ma jaal boobu jaal ma ci ayre boo jëfee mu mën. mu mel na nag boo ko Fanta bu cu. dama bëgg rek xam nga yow da nga ñu yéene yow da nga ñu bëgg yow suñu tur bu yéegee yow la tey jii tubaari kàlla macha allah mënoon nga ñoo xeex moo tax dañuy jël suñu lépp lu ñu mën la dooleel la bis bu yow yaay xalifa général suñu journal xale yaay seen yaay ndax yaa ñu bëgg yaa jël xale yi nga xamante ne tey ñu ñëpp dañoo mën ko bëgg nga toog siis royal ñu la yàq bi nga toog ñu naan la jaaga nangu jaaga ba yéen la yéen bi lan la sur la 2STV gis ngeen yéen a ngi en direct. waaw déedéet waay aywa man complexe naa bëgg waaw ñu ko ñu waaw moo woote Isel rek Isel rek laa woote nii ma waaye wuy nii gisal nii waaye Fanta yaa propre nag Isel laa woote waaye jekk nga de seen nga xëy de ba pare nga jox nga ma lii suba gi nii rek dëgg la sax nekk Bijou
xaama def ni kontaan naa ne. kontaan naa le. famille ngeen ko de. ñun de nekkoon bi daaw ba ñëwaat fële. am na ko gañewaat génn ko di dem. loolu du am da ngeen ko waxtaanee. da ngeen ko waxtaanee. ah dëgg si nga. yéen da ngeen am problème fruits de mer seen famille. da ngeen ko waxtaanee. da nga am ne jur bi dañu am complexe ay fruits de mer ay crevettes. non dañoo xam ne non ñun génnuñu Sénégal cosaan rek aada cosaan la ñu woon. lépp ci réew mi nag buy ma boo dee nag kaay ma wax la nag jonga ma nga d'accord nañu waaye oui période xool leen jur bi jur bi pour réew boo xam ne réew boo Tortora. est-ce que dama leen yërëm parce que dara du ko neex Baara. buy ma bu am ay laxas. yow dañ la laaj waaw ba ngeen ma waxee ma ne leen ci biir. waaw leen ko programme bi yàgg. yow am problème dañ ko nëbb nag ngeen commencé am kay nañ leen yónnee seen bëri de avec yi waaw kay tey tey di leen dégg fii sama mbokk yi ne yàlla loolu la doon maa ngi nii man kay Aliou Faye maa ngi waaw dëgg la nag fii ngeen la de waaw lii sama yëf la lii sama bi maa ngi waaw ma yëg waaw fii du ko xew de donc day doon fi nga tey c'est la famille. da nga commencé tendance ak non tendance ba damay wax xam nga bii dama leen waxoon ne leen lépp xale koy def. waaw toog bu sa xale koy def. fi mu nekk nii suñu c'est la famille. ah. waa Dak Médina lan la ñuy def. waa Médina TV la. waa li ngeen ordonné nag lan la. ci loolu yaa ngi si yow. li ngeen ordonné tey lan la. Fatou Mbaye waay nuyoo rek. ah dañuy nuyoo nii. li ngeen di nuyu. da ngeen nuyu ala léegi ñu génn ko. kon ni ngay xaar. Fatou. yaa ngi koy seet. taw bi. alhamdulilah. waaw mais Moussa. Saliou. Moussa tey loo tey loo leen nar. waaw ñëw rek jàppale madame. waaw. ñu feesal ko xar bi. war a dugg si waañ bi ñu yëngal fii. pare jël ndam ñu yóbbu ko Medina. mooy looloo war. loolu moo ñu ñor. looloo war nag. Medina kese. mais naka feesu dégg naa gars yi dégg naa ñoom boucher mooy ñu leen dara de. dañoo fay ñu feesal leen ñoom poussé dañoo indi ñu leen feesal. ñu ñëw dëggal suñu bopp feesal suñu bopp. lépp mën naa la fekk ba. waaw. cum. gaa yi kañ moom. xaar ma xool minute si biir. waa maintenant. waaye meen waay. waaye beneen waay. mais beneen dindal masque bi waaye gaa yi xàmmee la. bàyyi ma rek ma takk sama dindal masque bi dindal masque bi. bàyyi ma takk sama masque rek. waaw maintenant yaa ngi mais maag sama papa Khadim ñu ñoo yore jury ñu ñooy atte te dañoo bëgg a atte dëgg ñu bëgg leen a bàyyi nag suñu papa bu expliqué leen ñu xam kan la ndax waaw ay jëwal ñu te comme ñoom nag lay wasal ay ca papa waaw jërëjëf ñu ngi leen di nuyu waa Tek Seng baal ma sa yow dara yow sama fan sa kër ah seen sëy yow sama xarit nga ak sama grand seen sëy ay ca papa ñu ngi leen di ndokkeel leen ñaanal yàlla suñu borom anniversaire bi ñu feere tey yàlla nañ ko fekk téeméeri at bii su nag li mu def fekk 50 ans histoire dina ko bind ndax ñun 2STV ba muy feetee ci atum 2004 woowoon na ay feeskat
woowoon na ay toggkat ci façon togg bu nañ war ko fi togg loolu mooy wane cofeelam ci jigéen ñi nga xam ne ñooy natt moom mu bokk ak moom ndax fii lii ngeen def ni tey bu jëkk jigéen piir ci ñaar nga koy xool togg mbaa fóot togg gi nag du yàq booba matt am matt ma nam ko yemalee roof ko ci taal bi cin la nañ ko ubbee ak wos ya tànki ci ne nam ko sampe bu jëmee ci cin li di dox bu egsee na muy ubbee cin la lan la koy ubbee su tàngee ndax bu jëkk daa nga gis jigéen fokk musóoram ubbi ci cin ñi sant mbay nag léeg-léeg daa gis jigéen bu jël lafu séram ubbee ko waaye am na ñoo xam ni tayu gi ñu tayawoon cin la moom la ñuy tàllal lem ubbeeku cin la ndax dañoo delloo mbaat ci sa ndaar kon ñu ngi leen di ndokkeel di leen félicité comme li Mansour wax léegi muy lu ñu biisu sant mooy ñun ñooy série bi incha allah danañu ko àtt ci dëgg danañu ko àtt ci première gañ. waaw léegi loo wax ci dressé bi léegi. waaw dressé bi ngir feeñ na ci foofu laa yem na. foofu laa yem. waaw pareegu ma dama teg nii rek def samay petit décoration. waaw teg ndax maa ngi nii dama war a teg sama ndawal. da ngeen ñëw daal fekk ma def petit décoration. yeneen yëpp a ngi ci ginnaaw ceeb bu wax ngay togg wala bu foofu. non miss wi cin laay def. miss wi cin. I'm sorry. waaleykum salaam. Khalil. maa ngi looloo am. sama rek ci nga fekk. waaw. boo ma gisee nga nuyu ko. mais nuyu boobu neexu ko. maa ngi jéggalu mbooloo mi tey dañu ñëw. ànd ak Bijou Ngoné mu def lu jafe ci Sénégal. waaw bu dee xam na ni moom maanaam li safet ni ku bëgg lu baax di ko bëgg. dëgg la ndax osé na aisé na ba pare pesé na te loolu mooy nit. yaa ilaha illallah osé aisé. posé ba pare nga expliqué na. kenn du ma. ñu def lu ko saf. barki Serigne ñu ñëw nag seet si nag ki nga xam ni. moom suñu rakk la. am dégg lool ndax lool yàq lool. maa ngi soog wax li nag ci ñëpp mais waxuma ko pour far mais li nekk ci yow rek laa la wax. ànd ak suñu bàyyi nag. jël lépp teg ko ci loxoom. papa kii mooy asulaw. moo mu invité ay nitam def ba mu baax. ba bëgg nga laaj ko li mu def lu mu doon. waaw jërëjëf Astou ñu ngi leen di ndokkee di leen félicité di leen ñaanal yàlla suñu borom anniversaire bi nga xam ni moom la 2STV di organisé tey ñu di ci ndokkeel El Hadj Ndiaye di ndokkeel Marème Ndiaye ak mboolem ku nekk 2STV góor ak jigéen mais nag di rendre hommage solennellement Bijou Ngoné bi nga xam ni moom la yàlla baaxee ni organisé ko lii mu inspiré wu te inspiration Bijou toujours luy jëmale jigéen kanam la luy boole ak bokk ndax lii mu def tey am nañu daan déggante danañ gisante tey xamante jàppante bu ëllëgee mu doon njariñ loolu moo tax ñu di ko ndokkeel di ko félicité ci li mu def tey léegi nag ma bëggoon a xam yéen ñi nga xam ni dañ leen dàkkantal ca lawbe muy Astou lawbe nan nga préparé sa waañ tey waaw asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp. waaw papa tey sama waañ. ni ma koy préparé. avant tout sax dama ñëw woote hygiène. jël plat bi. tuddee ko bonnet gant ak masque. voilà dara di xew loolu laa ko tuddee waaw. parce que hygiène dafa baax. hygiène dafa baax ci jigéen. ndax soo defee bopp neen di togg. saxaar bi waaw saxaar bi mooy waral léegi bëri ay